Assalamualaikum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi saxoon ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu amati mbég mu rëy tey jii si ñëwaat wéyal li nga xam ne moom la ñu nekkoon si linjilu Luug si dundub Yeesu Almasi bi jaar-jaaram li mu def li mu wax li mu jàngale tey si suñu jukki bu mujjoon ñu nekkoon si bi nga xam ne jàll nañ ko jébbal ko kilifa yi ñu faagagal ko fexeel ko daaj ko ci bant ba mu faatu te ñu wàcce ko dugal ko ci bàmmeel mu tomb woon ak bésu noflaay mooy bés bi nga xam ne kenn waru ci def dara ngoon googu noonu ñu wàcce ko rob ko te noppalu ci bésu noflaay ba kon tey dañu tàmb wéyal ci suñu jukki ñaar fukk ak ñeent muy jukki bu mujj saar bi mujj ci linjilu Luug kon di fas yéene wax li wéy li des ci xew-xew boobu noonu mu ni bés bu njëkk ci ayu bés ba jigéen ña jóg ca fajar dem ca bàmmeel ba ñu ngi yoroon cuuraay lu ñu defaroon bi ñu agsee ñu fekk ñu bërëng doj wa uboon bàmmeel ba ñu dugg ca bàmmeel ba waaye fekkuñu fa woon néewu borom bi Yeesu noonu ba ñu nekkee ak seenug njaaxle am na nag ñaar ñu leen feeñu sol yére yu weex yuy melax jigéen ñi am ci tànge ju mag daldi dëpp seen jë ci suuf waaye ñu ne leen lu tax ngeen di seet kiy dund ci biir néew yi nekkatu fi dekki na mu teg ci ne fàttaliku leen la mu leen waxoon ba mu nekkee Galile neewoon na leen faw ñu jébbal doomu nit ki bàkkaarkat yi ñu rey ko ci bant mu dekki sa ñetteelu fan ba noonu ñu daldi fàttaliku kàddu Yeesu ya bi ñu jógee bàmmeel ba ñu dem nettali ji loolu lépp fukki ndaw ya ak benn ak ña ca des ñépp jigéen ña ñoo doon Maryaamam Magdala san ak Maryaama yaayu sak yeneen jigéen yi leen gunge woon itamit nettali woon nañu loolu ndaw ya waaye ñu teg wax jooju ay janeer ba gëmuñu jigéen ñooñu waaye Pierre daldi jóg daw dem ca bàmmeel ba bi mu agsee mu sëgg yër gisul lu dul càngaay la noonu mu dëpp ñibbi jaaxle lool ca la xew ca bés boobu ñaar ci taalibe yi di dem ci dëkku Emmaüs te mu soree Yerusalem ci lu mat 10 kilomètre ñuy waxtaanee li xewoon lépp bi ñuy waxtaan ak sottantey xalaat Yeesu ci boppam dab leen ànd ak ñoom fekk seeni bët muuru ba mënuñu ko woon a xàmme Yeesu ne leen lan ngeen di waxtaanee nii ci yoon wi noonu ñu taxaw seen xol jeex kenn ci ñoom ki tudd Cléopas ne ko xanaa yow rekk yaa nekk Yerusalem te umpale li fi xewoon bés yi Yeesu ne leen lu fi xew ñu ne ko mbiru Yeesum Nasaret ab yonent la woon bu doon def ay jëf yu màgg di wax ay kàddu yu amoon doole ci kanam nit ñi ak ci kanam Yàlla waaye sunuy saraxlakat yu mag yi ak sunuy njiit
ñoo ko jébbal nguur gi ngir ñu àtte ko teg ko dee ba daaj ko ci bant. ñun nag dañoo yaakaaroon ne mooy kiy nar a jot ci Israël, waaye bi loolu xewee ak léegi tey la ñetteelu fan bi. teewul nag am na ay jigéen yu bokk ci ñun yu ñu jaaxal. dañoo fajaru dem ca bàmmeel ba waaye fekku ñu fa néewam. ñu dellu ci nettali ñu ne ay malaaka feeñu nañu leen yëgal leen ne mu ngi dund. ñeneen ci sunuy àndandoo yi dem nañu bàmmeel ba fekk lépp mel na ko jigéen ña waxe woon, waaye moom gisuñu ko. noonu Yeesu ne leen, yéen daal yéen ñàkk xel te seen xol yéex a gëm li yonent yi yégle woon. xanaa du almasi bi dafa waroon a daj boobu coono te dugg ci ndamam. noonu mu tàmbalee ci yonent yàlla Muusa ba ci yonent yépp tekkil leen lépp li mbind mi waxoon ci ay mbiram. bi ñu jubsee dëkk ba ñu jëmoon nag, Yeesu def ni kuy jubal yoonam, waaye ñu téye ko ne ko, toogal fii ci ñun ndaxte jant baa ngi soo te léegi mu guddi. noonu mu dugg toog ca ñoom. bi ñuy tàmbalee di reer, Yeesu jël mburu mi gërëm Yàlla ba noppi damm ko jox leen ko. bi mu defee loolu lépp leer ci seeni bët, ñu daldi koy xàmme, waaye Yeesu ne mes gisatuñu ko. noonu ku nekk naan sa moroom, ndax sa xol seddul woon ci bu muy wax ak ñun ci yoon wi te muy tekki mbind mi. ñu daldi jóg ca saasa dellu Yerusalem, fekk fa fukki ndaw ya ak benn ak yeneen taalibe yi. noonu ñu ne leen, dëgg la borom bi dekki na te feeñu na Simeon. ñaari taalibe ya ñoom it daldi leen nettali la xewoon sa yoon wa ak ni ñu xamee Yeesu bi mu dammee mburu ma. bi ñaari taalibe ya dee wax noonu, Yeesu taxaw moom ci boppam ci seen biir ne leen, na jàmm wàcc ci seen biir. ñu daldi tiit foog ne dañoo gis njuuma. waaye Yeesu ne leen, lu tax ngeen jaaxle ak lu tax ngeen di xel ñaar ci seen xol? xool leen samay loxo ak samay tànk. man mii la, laal leen ma te xam njuuma amul yaram walla ay yax ni ngeen gisee ma am ko. bu mu leen waxee loolu, mu woon leen ay loxoom ak i tànkam, waaye ba tey mënuñoo woon a gëm ndax seen bég ak jaaxle. noonu Yeesu laaj leen ne, ndax am ngeen fi lu ñu mën a lekk? noonu ñu jox ko dogu mburu ñu lakk. mu jël ko lekk ci seen kanam. noonu mu ne leen, bi ma nekkee ak yéen waxoon naa leen baat yi, li ñu bind lépp ci samay mbir ci yoonu Muusa ak ci téere yonent yi ak ci saboor dafa war a am. noonu mu ubbi seen xel ngir ñu xam li mbind mi di wax. mu ne leen, faw almasi bi sonn, mu dee te dekki sa ñetteelu fan ba.
ni ñu ko bindee te it ñuy yëgle xeet yépp ci turam dale ko ci Yerusalem ne war nañoo tuub seeni bàkkaar yàlla baal leen. yéenay samay seede te man dinaa leen yónnee li sama baay dige. yéen nag toog leen ci dëkk bi ba ñu sol leen doole ji jóge ci kaw. gannaaw loolu Yeesu yóbbu leen sa wetu Betaani. foofa mu yëkkati ay loxoom barkeel leen. bi mu leen di barkeel mu tàggoo ak ñoom yàlla yéege ko asamaan. taalibe yi màggal ko daldi dellu Yerusalem fees ak mbég. foofu daaw ñu jóg ca kër yàlla ga te di gërëm yàlla. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, suñu jukki fi la yam waaye nettali bi ci linjil Luug tamit fi la yam. kon ñu gis li ci xew, li nga xamante ni moom la nit ñi mëbatoon jëmee ci Yeesu Almasi bi, waaye ni ko yàlla defee dekkal ko génneel ko ca bàmmeel ba te def mu nekk mucc ngir xeetu àddina bi yépp ni mu ko waxee moom ci gémminu boppam te digal ay taalibeem ñu dem tasaare xibaar bu wax boobu nettali ko nit ñépp ngir nit ñi mën a wëlbatiku ci moom almasi bi. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, mi ngeen baaxoo di ko def, ni ngeen saxoo di ko def, ni ngeen ko tàmmee di def, di leen wax ni seeni laaj man ngeen ñu ko laaj ngeen koy defee saa su nekk te dinañu am dëgg-dëgg mbég mu rëy lool ngir indi leen ay tontu ci seeni laaj. ni ngeen ko saxoo di def ci WhatsApp wala itamit ci commentaire yi ci WhatsApp ci suñu numéro bi ngeen di gis. bu ko defee ku nekk ci yéen la ci ay laajam wala la mu ca bëgg waxtaanee, la mu ca gën a bëgg a xóotal, mën nañ ko xóotal ak moom. di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal ñu jàmm, te di ñaan bu baax a baax yàlla def jàmm ci suñu réew mi di Sénégal. jërë ngeen jëf, yàlla sàmm te barkeel leen. daje lu yàggul dara ci beneen jukki suñu émission suñu yaakaar. jërë ngeen jëf.